ca ba tey kàddu yi fi jot a ruus ku nekk dégg na ko waaye mba naar yaa ngi lu waral jotaay bi ni mel mooy ñaari mbër yi nga xamante ni ñoom ñoo toog nii ndax boo nee Nguer kenn dootu ko présenté lu jëm ci wàllu làmb ma koy faral di woowee borom 3 générations yi bëri na ak ay magam bëri ak ay moromam tey muy bëri ak rakam te yaakaar naa ni njëkkewu ko ci Karbala te làmb toll na foo xamante ni maam ñaa wax na ko léegi grand contre petit la nag mais léeg-léeg yenn grand yi noggatu booy léeg-léeg yenn booy yi noggatu grand yi ci combat bii nag ci la ñuy xoolee ndax grand yi dañuy continuer di def grand contre petit wala ku ci nekk da ngay dem ak sa génération Nguer yow laay njëkkee maa ngi lay nuyu di la ziar ndax Karbala tey moom moo la dalal. waaw onze billahi mina sheytaani rajim gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonent bi di sant suñu ñaari waajur di nuyu suma ménagère di nuyu Mam Ñaaw di nuyu waa Rio Events di leen nuyu yéen waaye seen YouTube bi et puis di nuyu champion bu mag bi doomu Dangu di nuyu champion bu mag bi di doo Barkala maa ngi koy nuyu bu baax. tey nga ñëw war a bëreel waa Rio Events ñu tëggoon fan yi passé ubbele stade bi tey ñuy def seen 2e journée mbër yi bari fi mais ñu choisir jël Nguer indi ko fi nga xamante ni mooy Tëngéej ndax Nguer tamit Tëngéej dafa am wàll loolu. waaw sant yàlla bu baax a baax rek sant yàlla bu baax ndax bu ñu tëggee làmb mu nekk seen 2e journée ñu choisir ma ak seen champion bi di Karbala loolu mbégte lay doon ci man wax dëgg yàlla waaye làmb la joo xamante ne waaw dina doy waar de ndax grand contre petit dafa xew te du ma ko moom xam na ne sax du ma ko may dara waaw man du ma koy may dara waaw man moom ku nekk xam na Nguer mooy kan te it sa waay champion la xam naa ne moom xam naa ne ndox muy bax la te man cin buy dekkul ndox buy bax la waaw lu mu bax rek bax la waaw lu mu bax rek dinaa ko Nguer waaw tur day wuy borom ndax maay Nguer yaay Nguer te lu mu bax nga Nguer ko bu baax waaw bu baax xam naa ne champion la mais du ma ko may dara incha allahu rabi waaw mais ngay bëri xale boo xamante ni dafa nekk ci ay dynamique excès de confiance bu bari mu koy faral di dégager bi nga ko jëlee tamit est-ce que tamit waxtaan nga ci njëkk du risque ci yow waaw mooy li ma est-ce que Nguer gëmmoo rek jël booy bi nii rek waaw xam nga man li mag ñi naan ku war ñay ba wàcc lépp loo war rek dootul rëy ci yow dëgg la mooy li ma wax sànq waxtaan naa ko fii avant télé yi di ma tim mooy champion kenn du ko xeeb daanaan la dafa def ay preuve am sama ménagère wax na ko léegi mooy garab ci kaw lay fekkantee tey bu defuloon ay preuve am wax dëgg yàlla dama ko nangu mooy li ma la wax tey bu doon rek ci côté palmarès wala ci côté cachet da nga naan Nguer warul bëre Karbala mais dafa def ay preuve am mooy li ma la wax rek làmb kenn mënul kenn gënul nekk kenn champion daanaan la champion la moo tax ma sawar bëreeg moom man bugguma boo xoolee boo arrière tuuti xool samay combat xam ne Nguer bëggul lu yomb ndax du ma dox ci lu yomb daanaan la champion la moo tax ma sawar koo jël noonu la demee daanaan la champion la moo tax ma koy jël Karbala maa ngi lay nuyu di la ziar li Nguer wax yaakaar naa ni dégg nga ko mais dama lay nuyu ba pare ñu ñëw ci benn waxtaan bu ndaw balaa maa ñëw ci ak Nguer. fay naa la Ndiaga Sarr maa ngi lay ziar di nuyu sa mbokk internet yi waa Jàmmaloo TV ak waa Lebu gi di ziar képp ku teew fii rek muy promotrice yi xam nga di ko jël nuyoo bi di ko teg si loxo maman Aïta Diagne di nuyu suñu papa ji toog muy père Ibnou muy ménagère Nguer di ko nuyu di ko sant bu baax di ko gërëm di nuyu Maam Ñaaw Siis di nuyu aussi tamit assistance bi fi teew yëpp staffu Rio Events bi yëpp di jël nuyoo bi di ko teg si loxo doomu Dangu di ko ñaanal combat bi mu jëm incha allah yàlla na ko si borom bi suturaal may ko ndam si barke Seydina Mohamed parce que moom ndamam mooy suñu ndam parce que mooy suñu leader si côté yëpp di ñu jàppale di ñu taxaw kon moom bu amee bis suñu bis lay doon di sant ñëpp di gërëm ñëpp di nuyu sama adversaire muy Nguer di champion di ndaanaan dama nangul ko muy der aussi tamit der la non Nguer yàgg naa ko suivre parce que ay combat der la bëre quoi xam nga mooy li ñuy wax rek nit ki moom nangul ko quoi te man dama ko nangul champion am ay combat moom xoolu combat bu yomb ay combat der rek la bëre moo tax maa ngi koy jox wàccu waayam bu baax a baax di ko wax ne doomu dëkk bi la moo soxla de doomu dëkk bi moo soxla quoi waaw instant bi loolu laay wax daal ci moom mais 2e journée Rio Events Karbala moo ko war a bëre waaw loolu fierté la loolu contentement la quoi parce que man dama doon yàgg rêvé di bëre seen journée parce que ay mooy li ñuy wax rek ay jigéen yu jàmbaar lañ ay battante lañ te man
Tëngéej mooy li ñuy wax rek ay jàmbaar yàgg nañ fi jóge yàgg nañ fi dëkk di tëgg ay làmb ak yow mais ñoom dañoo spécial ku nekk contacté na ma pour ba ma bëreel ko Tëngéej waaw ma aj niveau yi ba mu kawe mais ñoom buñ soxla waay ñëppay ñàkk parce que waaw gis nañ bëgg-bëgg bi ak ambition bi ak jàppale bi quoi waaw te bi ma ñëwee si xam nga seen journée bi passé ni ma gisee organisation beeg yëpp ma xam ne non il est temps ma bëre Tëngéej comme que samouraay yàgg nañ ko demandé quoi ma may leen loolu nga may leen ko waaw am na solo mais fi nga leen ko mayee nag est-ce que fi nga foofu nga leen ko war a mayee parce que Nguer mi du wax benn xale bàyyi naa la ak yàlla des fois ma ne ko gaa den laa foog mag dangaa teel a bëre man dama koo xam parce que loo ci mën di dégg man ancien gloire la damaa jaar ci mbappa di xam ko bu baax mu ubbale làmb est-ce que tamit fi nga bëgg a wanee sa bopp est-ce que fii yoon bi la mais yoon bi masul yomb quoi Nguer sànq bi samay biir wax naa ko parce que man yàgg naa ko suivre te gaa bu ma estimé beaucoup la parce que day ñëw joxe quoi day ñëw wane fulla non baabu ma ko de Nguer moom xam na ne sax man baabu ma ko mais li nekk si moom rek laa parce que xam naa ne jàmbaar la der la waaw bu jour ba gëm naa ne combat bi dina neex parce que moom du reculer te day avancer te day xeex te loolu daf may neex daal waaw en tout cas muy la am solo ndax tey dañoo ñëw rek pour wan leen askan bi wane ni Rio Events seen deuxième journée taxawala gum nañ Karbala ak ki nga xamante ni mooy Nguer ba tax na dañuy def présentation bi rek ñu xam ni combat bi fi mu nekk nii mi ngi ci loxoy Rio Events ndax liñ ci war a defaat liñ ci war a liggéey bari na dinañ ñëw ci entraînement yi ñëw ci jogor majja jogor leen gi face to face boo xamante ni xam nga am jaay joxal jóob lay doon pour mu gën a mën a yaatu mais tey bi Nguer nangoo bëreeg yow ban satisfaction nga ci am parce que tamit mënoon na bañ a bëreeg yow nante la quoi moom nante la quoi parce que li mu def moom la war a def parce que kon loolu moom bu demee ba wàcciwaat ba nangu ñu jël parce que moo ñuy may sens bu dee si côté palmarès bu dee si côté tour moo ñu ëppale lépp nangul nañ ko loolu kon bu demee ba wàcc ba bugg a bëreeg ñun non kon dañ koy remercier bu baax a baax bi ma ko ñaawaxee non dama kontaan parce que li ma doon rêve la di bëreeg ñëw di bëreeg samay morom bay bëreeg samay grand frère kon bu ma amee ku mel ni Nguer muy un grand champion kon dama si kontaan bu baax a baax waaw di la wan ne am nga combat grand parce que ndaw lu bëgg laa quoi waaw te danga maa tàllal loxo moom nag est-ce que yaa ko gën a bëgg non man xam naa ne bëgg na moom masul bañ moom saa yu ñëwee si combat da ngay xam ne kii bëgg na bés bi mais fi mu amee la ak fi mu toll la quoi samay morom dañuy dem man damaa war a ànd ak ñoom dem comprendre nga te Tëngéej la làmb ji gars yi dañ daan jël ay 15 car di dem arène nationale waaw arène nationale bu daan seen Karbala ak mbooloom di ñëw arène nationale day ciipatu day mustu si ñun kon Tëngéej fii nii si stade bi gars yi dañuy dox ñëw de kon ñaari tribune yëpp a sam waaye ban ñaari tribune yow waaye ma lay wax mooy tëj stade bi nga ma ñaari tribune lu garaaw laa lay wax de non man xam naa ne Nguer day andi te incha allah dina andi bu baax parce que gars yi dañ koy bëggee mbëru amateur la te xam nga gars yi dañ ko bëgg quoi kon dañuy séddoo stade rek wala ma may ko benn pukus bu ndaw rek garaawul am na solo Nguer xam naa dañuy bàyyi rek ngeen tàggatoo li mu wax tamit dégg nga ko nee na daf lay bàyyi benn pukus bu ndaw te tamit nee naa ko fii da nga fi am wàll mais moom day sikki sàkkaloo non jour ba gars yi duñ si enchaîner fii la ñuy ndékkisee incha allah bu soobee yàlla waaw moom li mu wax nice na bon wax ci sa mbaax waaye yàqu dara ci sa mbaax moom moo baax rek tey au niveau national ak international képp ko seetaan day xam ne ay professionnels ñoo toog di wax te kii faasu lamb aussi ak sponsors yi lii lañ soxla man aussi maa ngi koy jaajëfal ci yaram ci respect am gannaaw bi loolu weesoo maa ngi santaat yàlla bu baax di julli ci yonent bi di woo suma 5e président Mame Boye Diao ma nekk ci moom di liggéey ak moom muy nit ku respecté nit ku yëg nit sama combat bi wax dëgg yàlla bi passé dafa yëkkati xaalis bu bare teg ci table bi na ma géreel kon kooku aw ma lu dul di ko jaajëfal di jaajëfal mafia bi nekk foofu yëpp ci seet bi rawatina waa yoo toog sama mafia bi maa leen di jaajëfal di leen wax nag combat bi seen combat la ñu pare di woo Papis di woo suma gaay ñoom Moodu bàyyi ma si kenn di woo waa Pikine di woo Isaaxa monsieur le maire combat bi passé gis naa nu mu ci jàppee mais bi rawatina parce que damay génn waaw damay génn na ci jàpp boobu ña ci jàppaat bu baax a baax ndax moom mooy li may wax rek du suma maire suma gaayan la dëgg la te nit koo xam ne yéen a defandoo lépp bu ko yàlla dénkee tranga def ko kii ko da nga koy nangul te nangul nañ ko te wax dëgg yàlla moom it mu nekk nit ku reconnaissant waaw mi ngi jàppale jeune Pikine yi ñu ngi koy woo bu baax di woo sama mafia tali bu mag bi di woo sama mafia Pikine bi
maa ngi woo sama mafia gàll ñoom Modou maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax a baax di woo Aïda di woo Thier di woo sama gaa yëpp ba su ma limee rek damay juum waaw noonu la demee nag comme présentation la rek dañuy waaw maa la ko gën a yow yaa ma gën a noonu waaw ñu yëg ne waaw noonu la demee affaire yi daal méttiwul lépp lu ci war ci côté mobilisation pour affaire yi jaar yoon dinañ ko def ci kàttanu yàlla ñi ngi woo ñëpp di woo waa Pikine bàyyiwuñ kenn ak lu làmb yàlla na yàlla def jàmm lan ngay dénk waa Rio Events non mu ñoom du ma leen dénk dama leen di ñaanal tànk yi teg tey balaa déwén ñu doxaat jéego yu ko raw yàlla am na ko mën na ko yàlla na ko yàlla def te tëgg bi ñu tëgg ma barke ma Karbala yàlla na doon seen jiglaay yàlla nañ ci gis seen bopp ba faw waaw ndax luy daw ak moom muy dox boo koy ñaanal da nga koy ñaanal wër ak gudd fan ak yoon ba mu jëm mu egg fa tegu nañ ci yoon bi yàlla na leen yàlla fekk ci kaw yoon bi te jàppale leen amiin jaajëf amiin Nguer maa ngi lay jaajëfal kàddu yi message bi am na solo lii dafa baax ci xale yi ñuy roy lu ni mel ndax boo déggee kàddu yi nga xam ni ñii seen communication dafa jaar yoon Karbala ñu bàyyi la nga tàggatoo ndax heure bi daanaka am na ci yeneen activité yoo leen war a mën a nekk lancé waale tamit message pour ñi la war a jàppale ñu xam ni donte amaguñ date waaye date bi du sori loolu ñoom it ñu waaj ak seeni mbokk. waaw di rafetlu waat bu baax teewaay bi aussi di remercier bu baax aussi tamit Nguer di sant aussi tamit waa Rio Events bu baax si liñ ñu tagg ni kontaan nañ ci bu baax a baax a baax a baax. waaw damay di aussi tamit di remercier sama manager Maam Ñaaw du sax sama manager comme frère la koo xam ne boo amee combat day ñëw woo la boo demu entraînement da lay woo dal sa kaw attaqué la loolu jafe na si manager kon moom amuñu fayam ñu ngi koy sant bu baax ba fi mu bëgg ñu yegg fa yàlla na ko saa borom def di sant bu baax Amdi Sakoor sama waay ji moom laa àndal fii muy sama waay di sama lépp sama gayan quoi maa ngi koy siyaar bu baax a baax a baax di woo samuraay yëpp waa Mérina Thiawlène Colobane Mengo B2 këri kaw këri suuf Arafat Jalwale Dangu Coxo jokkul kaw jokkul Njaayeen jokkul Njuureen waa Daaraxmaan waa Grand Mbaaw sama dëkk maa leen woo si combat bi bu baax ngeen def mobilisation bu am doole bu gën a foofu 5 4 juillet fa waaw di woo ñëpp di woo monsieur le maire Omar Sis sama papa honorable député monsieur le maire Omar Sis maire de la ville ñun moom lañ am depuis biñ dalee bëre ba léegi moom moo ñuy jàppale ay 5 bologu ticket ay 8 bologu ticket la ñuy jëndal ñu ngi koy woo si combat bi bëgg nañ mu jëndal ñu 15 bologu ticket parce que suñu dëkk la quoi suñu dëkk la bëgg nañ mu jëndal ñu 15 bologu ticket ñu ngi ko koy sas parce que gars yëpp dañ doon révéler pour ñu bëre fii sama samuraay dañ ma doon wax booy arène nationale doy na may ñu tëngeej ñu dox ñëw gars yi xam ne suñu capacité ci suñu mbooloo kon loolu li ñu doon rêvé am nañ ko ñu ngi si woo Omar Cissé bu baax di woo aussi tamit maître Ibrahima Sall ministre maa ngi koy woo sama papa sama xarit sama lépp maa ngi lay woo si combat bi bu baax a baax a baax a baax maa ngi lay ñaan nga jënd ma 10 bologu ticket maa ngi la koy sas parce que sa doomu dëkk la te sa dëkk lay bëree ñu ngi lay ñaan nga jàppale ñu nga jàppale ma jàppale Nguer aussi tamit Omar Cissé tamit maa ngi koy woo mu jàppale ñu jàppale Nguer aussi tamit xam nga parce que xam nga mooy li ñuy wax rek ñoo koy dalal te aussi tamit buñ ko war a dalee dañ ko war a teral buñ ko teralee ba pare jàpp ko daan ko si jeex di si woo pour sama pro yi ku si mel ni am ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax muy sama pro bi Paka Boy l'international ñu ngi lay woo si combat bu baax nga jàpp si bu baax a baax a baax a baax ñaambay aussi tamit nit ku baax ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax si combat di ko jël dirnio bi di ko teg si loxo Ousin xam nga di woo waa Mérina yëpp xam nga paa yeeg maire yeeg xale yeeg ñëpp mafia yëpp samuraay yi waa premier cadavre aussi tamit ñu ngi leen di woo bu baax a baax a baax si combat yi bàyyiwuñu kenn mafia yëpp ñu ngi leen di woo waa mbaal mi xam nga aussi tamit di wax gars yi nañ ñu may xam nga nañ ñu may nuñ koy waxee njaayloo nañu defal ay njaayloo gars yi di dem géej ñu may ñu ay mbaal xam nga ñu mën a am xaalis pour mën a jënd bologu ticket ñu ngi leen koy sax di ko teg si loxo nuñ koy waxee Souleymane xam nga gars yëpp ak Ndiaye aussi tamit ñu ngi koy teg si loxoom bu baax a baax a baax di nuyu ñoom di woo Papa Gadio suñu pro bi aussi tamit Père Iba Ndiaye Sall Daz ñu ngi lay woo bu baax a baax si combat yi bëgg nañ nga jëndal ñu 3 bologu ticket xam nga gaynde ñu ngi lay woo l'infatigable amuñu fayam Père Doudou Diallo aussi tamit ñu ngi lay woo si combat yi bu baax a baax a baax a baax a baax di woo ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp waaw di leen jox rendez-vous waaw à bientôt daal mais xam nga lu ma jaaxal ci combat bi da ngaa mën songu tànk Nguer daa mën mbootu coro
Nguer champion la gis naa ko te moom kaay ma xamal la nag de day songu tànk de kaay ma wax la boo ko songee tànk mu dóor la mbootu coor. waaw boobaa dañuy wuure rek da ngeen wure. man xam naa ne wala ndaanaan ngeen bëre ba génnee sax. dañuy bëre ba përëngu Calla. Call Mbeer mënut a Calla ñàkk Mbeer mënut a ñàkk. waaw combat bi Call Mbeer mënul ñàkk. laa ilaaha illallah. non mënul ñàkk non moom xam na loolu. non laa ilaaha illallah. loolu fa loolu day am waaw yàlla na ko yàlla defal jàmm rek defal ma ko waaw. waaw. loolu day am xam naa non lu mënti champion xew moom bu arbitre ne firi sama tànk yi la jëm. ci tànk yi la jëm. waaw parce que jinne la nag. moom bu nga teg kon xam nga loolu. waaw tax jinne la waaw. kon mbootu coral bi yaa ngi ko dencal. waaw ak yeneen nag waaw. Nguer ma bëgg a teg xel rek li mu bëgg xam naa ko lu mu bëgg. parce que étudiant naa ko xam naa ko dafa ma bëgg a teg xel te man mooy loolu maa ngay xaar dégg nga. nee na coup yi ne moom nee na dóorante bi da koy neex avant. waaw bon ça dépend si moom rek bu boobaa suñu grand aal ñu secret bi rek xale bi doon dóorante ak moom ba tey ku gisee kuy dóor. ma ne neexale la bàyyi dóorante. yaay booy dafa mel ne déggu moo sànq de. dama ne ko moom ndox mu tàng la. waaw buy bax. te man cin buy dékku bax bi luy ngeer laa. laa ilaaha illallah. kon loolu mooy guerre day am. guerre day am. ah te guerre day saf mondial. kon jeex na wa salaam. waaw loolu dina ma neex xam nga lébu moom boo ko woowee si lakkum jël waaw yaa ko tooñ quoi yaa ko tooñ. boobaa gauche bi day génn rek waaw ñaari léboy daje. ñaari lim. secret waaw waaw. parce que man nee naa ko guerre dafay am wàll mais moom góob. moom sibul quoi. comprendre. waaw mais yàlla baax na. yàlla na ko yàlla defal jàmm. ah si amul benn problème nangu naa cax guerre dara cax.